Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm lundi 1er octobre mu mel ne rek Ousmane Sonko ay ñooñam ña ngay way di gën a yàq deram ma ngay way di gën a am problème ak diggante ak ñi nga xamee ne rek ñoo ko mus a bañ Madiambal Diagne mi nga xamee ne rek daal dinay def ab émission bu doy waar la mu ci yëkkatee di te ko ci ndolum Ousmane Sonko mi nga xamee ne jamono yi ma nga ci hôpital principal Madiambal Diagne rek kon yàgg naa topp Ousmane Sonko rek yàgg na ko rek xeex kon ndax bu ñu xoolee Madiambal Diagne li nga xamee ne rek moom la wax ci émission boobu lam ca wax rek mooy kii di Ousmane Sonko élection 2019 ba mu jeexee kii di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké da ko woolu ba mu ko wooloo lu mu ko wax mooy ñu waxtaana situation réew mi waaye li ko Madiambal wax rek mooy est-ce que xam nga ne kii jël 3e position ci élection yi kooku 2024 élection yi ñu jëmaat daal xaw ma dooleem day yokk xaw ma dooleem day wàññeeku waaye daal bés bu jëlee li nga xam ne mooy nguur gi rek dina daaneel Touba dina naxasal Touba ndax Touba dina ji fi am nii rek moom mii di Ousmane Sonko ab salafiste la ak ñi mu àndal ñëpp kon bu jëlee réew mi rek dafay daal di nërmeelal Touba loolu la Madiambal Diagne wax li nga xam ne rek ki nga xam ne mooy Serigne Bass Abdou Khadre muy ay révélation yoo xam ne Madiambal Diagne mi moo ko yëkkati rek tegati ko ci ndorum Ousmane Sonko mu doon lu doy waar loo xam ne kon Ousmane Sonko ay ñooñam duñ ko mës a bëgg ñu ngay xëy rek di gën a yàq diram xam nga rek la mu wax ca Touba mu doon loo xam ne ñu bari ci askan bi ña ngi koy naqalu ci diggante waa Touba ak Ousmane Sonko ñu xam ne rek daal dinay rafet loolu nga xam ne askanu Touba ñëpp rek moom ñoom ñoo topp Ousmane Sonko firnde bi rek mooy bu fa Ousmane Sonko demee waa population Touba ba yëpp ay génn rek mabbu daal di utali ki nga xam ne rek mooy Ousmane Sonko kon kii di Madiambal Diagne bi yëkkatee révélation yu ñaaw yi teg ko ci ndodum Ousmane Sonko dafay doon loo xam ne rek ñu bari ci askan bi dinañu ko naqarlu kon Madiambal Diagne daal li mu wax ak teg Serigne Bass Abdou Khadre rek mooy Ousmane Sonko bés bu nekkee président 2024 kon li muy njëkk a def rek mooy dina naqasal diina jooju nga xam ne rek moom moo am ca Touba kon lii la Madiambal Diagne yàkkati ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko.